mbokki jullit yi ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla ak di déggal ci toppal seen njiit yi nga xam ne ay jullit lañ donte ab jaam la sax bu jógee Éthiopie te lii yeneen si bekk wax saxaaba yi te xam na ni arab yi dañ doon rëy lool ci ab jaam di leen jiite ñu koy bañ waaye yeneen si bi ni leen donte ab jaam la sax ci yenn xadis donte sérieux sax matul dafa tagg loolu lu tax yeneen si bi digal saxaaba yi loolu ban maslaha ndax islam nañu xam ne dafa ñëw ngir indi ay maslaha yu rëy islam dafa ñëw ngir sàmm diine nit ñi islam dafa ñëw ngir sàmm bakkanu nit ñi seen bakkan ngir ñu bañ a dee moo dañu tere rey nit islam dafa ñëw ngir sàmm alal nit ñi ngir sàmm seen der dégg nga ngir sàmm seen xel kon yii mooy yi nga xam ni ad daruriyat al xamsa yi nga xam ni mboolem diine yi dañoo ñëw ngir sàmm ko waaye rawatina islam bi nga xam ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi kon masaxa bu mag bi nekk ci islam bi tere nit ñi ñuy contesté di jaamaaloog seen njiit di xeex ak ñoom mooy ni loolu bu amee deret day tuuru te gis nga benn bakkanu julit benn bakkanam sukkal àdduna bi yëpp moo gën a woyof ci yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la zawalu dunya ahwanu inda allahi min qatli nafsin mu'mina aw kama qala alayhi salatu wassalam mu ni àdduna tukki moo gën a woyof ci yàlla tur deretu benn julit nee na hadmul kaaba labina ahwanu inda allahi min qatli muslim jàpp kaaba gi màbb ko móol ba mu tasaaroo yonent bi nee na loolu gën a woyof ci yàlla di rey benn jullit yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam waa asamaan ak suuf bu ñu àndoon complot pour rey benn jullit la akabbahumullahu fi naar yàlla dina leen sànni biir safara kon loolee maslaxa bu rëy bi nga xam ne day am moo tax yàlla teree njiit nit di jàmmaal ak moom di xeex ak moom donte dafa dëng ndax bu dëngee it maanaam am na loo xam ne mooy stabilité sécurité day am te bu kawoo amee njaxas am ñu gis ni loolu dootul am deretu jullit ñi dootul ñoom seen alal dootul ñoom loolu mooy maslaxa yu rëy nekk ci lii nga xam ne islam da ko tere te yéen ci mee ko tere sallallahu alayhi wa sallam ida jaa nahrullah batala nahru maqil li nga yeneen ci bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee amul keneen ku ñuy déglu te jullit bi islam dafa bokk ci al inqiyaad bi taa nga nangoo tënku ci li nga xam ne yonent bi jàngale na loolu ay soumission bu fekkee ne nangoo woo ko nekkoo julit te julit te des na yaa nee na yaa ayyuha alladina amanu udxulu fi silmi kaafa yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm yàlla dugg leen ci mucc gi muy islam dugg gu mat sëkk islam amul yor bopp rek ci làmmiñ da ngay jël lépp dégg nga doo jël la la neex arrangé wala nga sànni ko maadaama waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam yonent bi waxoon na saxaaba yi gannaawam dana may njiit yoo xam ni njiit yu doy waar la ñu doon ni mu dikkee ci xadisu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu xadis bu wér la Buxaari Muslim nettali ko yonent bi ni innaha satakunu ba'di asara wa umurun tunkirunaha qalu ya rasulullah kayfa ta'muru man adraka dhalik qala faltu'adduna alhaqqa alladi alaykum wa tas'aluna allaha alladi lakum yonent bi wax na loolu Abdullah ibn Mas'ud moo ko nettali mu ni sama gannaaw dina am lu ñuy wax asara mooy lan mooy ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi li neex ci wàllu àdduna dañ koy jël féetewoo ko seen bopp kër yu rafet yi oto yu rafet yi compte bancaire yeeg yëpp ñu jël ko ñoom féetewoo ko bu ko defee peuple bi ñoom dañuy souffrir dañuy sonn loolay asara boo demee ci téere yi jàngale mufradatul hadis baat yi nekk ci hadis lu muy firi loolu lan lay leeral yonent bi nee na sama gannaaw loolu dina am loolu gis nañ ko am na ak lan wa umurun tunkirunaha dina am ay mbir yoo xam ne yu ngeen bañ la ndax day safaanoog islam du dëppoog l'islam day nekk loo xam ne ak tooñ la jaay doole la yonent bi waxoon ne di ngeen ko gis te gis nañ ko léegi waaye saxaaba yi ci seen xer ci yiw ni ko lan nga ñu dénk su fekkee ni loolu fekk nañu yonent bi ni ku fi loolu fekk li la dénk mooy yow sa àq bi la yàlla sant mooy nga bañ a jaamaarloog kër nga xam ni moom moo la yërif dégg nga loolu na nga ko def yow nag àq bi mu la yoreel ndax njiit dafa am àq ci peuple yor leen jox seen kaaraange fexe ba ñëpp dund ci naataange dund bu neex loolu mooy àq bi nga xam ne yoreel leen ko atte leen li nga xam ne moom téere yàlla bi bu dee defu ko àq boobu yéen ñaan leen yàlla ngeen am loolu
waaye bu leen nekk loo xam ne da ngeen di xeex naan da ngeen koy xëcc di ko arraché ndax toujours lu yées ci la leen di yóbbu ba tey Xudayfa ibn al-Yaman nga xam ne dafa wax ni kaana annaasu yasaluuna rasula allahi sallallahu alayhi wa sallam an alchar an alxayr wa kuntu asaluhu an alxayr an alchari maxaafata an aqaa fihi wala maxaafata an yudrikani Xudayfa nee na nit ñi danaa laaj yonent bi lu baax man ma koy laaj lu bon lu tax ndax dama bañoon tàbbi si lu bon Abu Daawud nettali na nee na Xudayfa nee na yonent bi toog na bis suba ba ngoon ba guddi mu ñuy wax mu wax ñu fii ba àdduna di tukki ku nar a indi fitna ci xeex bi mu wax sa tur papa wax xeex ba nga bokk amul kenn ku mu ci bàyyi am nañu ci fàtte am nañu ci jàpp Xudayfa dafa jàppoon lu bari ci loolu moo tax ñu ko daan woowee saaxibu sirri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Xudayfa nee na benn bis dafa laaj yonente bi alayhi salatu salaam yonente bi dafa wax ni sa yakunu fiikum umara la yahtaduuna bi hudaaya wala yastanuuna bi sunnati dina am sama gannaaw ay njiit yoo xam ni sama njub duñ ko topp sama sunna kon ci leen neex la ñu nekk topp ñu diine bi nga xam ne ni wax na loolu Xudayfa ni ko yonent bi ni sa yaqumu fihim rijaalun qulubuhum qulubu shayatin fi jismil ins dina taxaw seen biir ay nit ñoo xam ni ay xolu seytaane lañu yor ci ay jëmu doomu aadama jóg Xudayfa ni yonent bi kon lan nga ma dénk su fekkee loolu fekk la ma mu ni ko fasma wa ati lil amir boobaa ci la ji dinañ ko topp donte dafa la dóor donte dafa jël sa alal léegi nag yaa ixwa ñun suñu esprit de révolte ak suñu fippu bu dee moom la ñu jiital ci waxu yonent bi ñu ngi topp leen ba mu des l'islam waaw maanaam ñun ku ne sa peet sa bopp ak sa bànneex bakkan bu dee moom nga jël teg ko ci kaw waxu yonent bi kon yaa ngi ci lu la neex waaye newoo ci islam te ni ma ko waxee ci kaw kii donte mi ngi lay tooñ jaamaaloo gi ngay jaamaaloo moom day indi tooñ bu gën a rëy moo tax islam tere la ko Abdullah ibn Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci loo xam ne Buxaari Muslim ñoo ko nettali mu ni man kariha min amirihi shay'an falyasbir fa innahu man xaraja min as-sultaani shibran maata mitatan jahiliya mu ni képp koo xam ni génn nga mooy jaamaaloo nga ak sa njiit jaamaaloo boobu nag mun na nekk jël ay armes da ngay xeex ak moom jël ay xeer rek ay cocktail molotov di ko sànni loolu ci ay jëf la mun na nekk lu ñuy wax désobéissance civile liggéeyuma wala dañuy baale yoon yi wala yu mel noonu journée morte ville morte ak yooyu ñu def ay marche ay siti nag yooyu nga xam ne ay xeetu contesté la dégg nga waaye bokk na ci nga jël sa làmmiñ taxaw ci minbar yi taxaw ci télé yi taxaw ci rajo yi di bind ay lettres ouvertes ci journaux yi di saaga njiit bi di taal dënnu nit ñi ci kawam parce que lii maanaam nit ñi dégg nga boo leen wonee tooñ ji leen njiit di tooñ di ko wax ci ñoom di ko bamtu day taal seen dënd parce que nit dafa bëgg àdduna bëgg alal day taal seen dënd ñu bañ njiit ba nga xam ni boo yoxal ñoom ñëpp ñu génn yooyu yëpp dafa dugg ci xulut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu toll ni sibara mooy lii ku ko génn boo deewee deewu ceddoo nga dee lu ci nam mooy da ngaa dee comme jamono ceddoo nga xam ne nit ñi bëgguñu woon njiit dañu nekkoon ci anarchie lu neex waaye def dee boobu ngay dee waaw lii nag waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi alayhi salatu salaam bu waxee amul waxu keneen ku ñuy déglu ay hadith yu bari la yoo xam ni place bi day gudd lool ci di ko yaatal te lii masaxa bu rëy moo ci nekk di nga gis nag ñoo xam ni dañuy taxaw di dundal ay subuha di la wan ne njiit fi nekk du ku baax li mu àttee sax lu bon la donc nekkul koo xam ni ku ñu war a topp la mais topp gi islam aju ko ci loolu ndax topp gi jëmmam taxul waaye sàmm deretu doomu aadama ya tax sàmm sécurité nit ñi bañ li nga xam ne mooy njaxas anarchie am moom moo tax ñu koy def te waxu yeneen bi kenn du ko contesté ak sa xalaatu bopp ku ko def yaa ngi ci buntu alkande am ñoo xam ne naan la yàlla nee na inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Dieu ne change pas ce qui est en un peuple tant que ce peuple ne se change pas waaye wax yu mel noonu maanaam nit ñi seen njiit bi fi nekk buñ jógul jël ay ngànnaay jële ko fi yàlla doon ko fi jëlal mbokk yi aay bi firiwul lool te ku ko firee lool yaa ngi topp sa bànneex bakkan yaa ngi sosal yàlla ak yeneen bi alquran lenn ci alquran day firi li ci def yàlla subhanahu wa taala nee na ci aay bi boo ko àggalee inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim
wa ida arada allahu bi qawmin su'an fala maradda lah wa ma lahum min dunihi min wal lu ceel teg mooy yàlla bu nammee ci aw nit lu ñaaw kenn mënu koo delloo te beneen aaya bi nekk ci suutu anfal moo koy leeral yaa nee na zalika bi anna allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna allaha samiun alim yàlla nee na nit ki noonu yàlla du dindi benn xéewal bu nekk ci nit ñi bu nekkee ci xéewal yàlla du ko dindi fit nit ñi changé wu li nekk ci ñoom kon aaya bi ci sotu Ra'd ak bi ci Anfaal dañuy firante lan lay firi li muy firi mooy bu dee ñu ngi nekk ci xéewal yàlla di ñu xéewale dégg nga ndax dañoo nekk ci lu baax ñu ngi jékki ci soppi lu baax lool di def lu ñu neex dégg nga yàlla day soppi lu baax lool indi li nga xam ne moom mooy mbugal waaye ñun fi soppiwuñu lu baax la ñu nekk yàlla du dindi xéewal gi nekk ci ñun kon su xéewal gi dañee ci ñun rek ñun ñoo dem ci lu bon loolu ay bi firi ay bi firiwul soo amee njiit bu bon jël ay ngànnaay nga wàcc ko déedéet waaye sax loolu dafa wuteeg li yonent bi jàngale te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jàngale lu wuteeg alquran yàlla ci boppam nee ci alquran yaa ayyuhallazina amanu atiu allaha wa atiu rasula wa li amri minkum kon alquran du wax di weddi bu ko defee lii firiwul loolu bi ci des dañuy wax ni yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam afdalu jihad kalimatu haqqin inda sultanin jair ñu ni jihad bi gën ci jihad yi moom mooy nit ki wax ay kàddu dëgg ci buur boo xam ne dafa tënk loolu xadis bu wér la yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam est ce que loolu day signifié ni nit ñi dañoo war taxaw ci minbar yi di saaga njiit yi di wax nit ñi nañu gën xeex ak njiit déedéet firiwul lool boo jàngee arab li nga xam ne yonent bi dañuy inda sultanin jair loolu mooy auprès de mooy ci wetam te loolu yonent bi firi na ko ci beneen xadis yonent bi nee na man arada an yansaha li di sultanin fala yubdihi alaniya fal yaxud bi yadihi wal yaxud bihi wal yaxlu bihi fa in qabila minhu wa illa faqad adda alladi alayhi ni ko ibn abi xaatim ak ñeneen nettalee mu ni ku bëgg a laajee biir njiit bu taxaw publiquement di ko wax publiquement ndax loolu day taal dënnu nit ñi yokk en ba loolu day tax nit ñi jóg ba ci kawam mu ni bu ko fësal na ko def ci suuf dégg nga bu ko laajee biir mu bañ moom def na devoiram su nangoo nag mi ngi noonu te loolu borom xam-xam yi jiitu ci saxaaba yeeg salafu saalih loolu lañ daan def dañ daan ñëw ba ci kër buur taxaw wax ak moom li ñuy wax ak moom nit ñi boo waxee ñu la mënumaa jot ci moom soo mënul jot ci moom nga xool conseil bu jot ci moom wala koo mën a jot su dee mënoo ko laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha yàlla santu la ko nga mun yéen bi alayhi salaam wax na ni ci ay xadis ci njiitu dëng yooyu fa man ankara faqad bari walakin man radiya wa taaba koo xam ni yow li ñu def metti na la sa xol parce que dafa safaanoog islam yow kon tamit dañ nga ba set wecc waaye kan mooy ki nga xam ne moo am problème mooy ki nga xam ne gërëm na li njiit bi def ci lu bon di ko topp waaw kon lii du yoonu islam du li nga xam ne moom mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo waxee nit ñi naan la constitution moo ñu may le droit de nangam nangam yaa axi ñun jaamuñu constitution waxi yàlla ak yonent bi dañuy topp ñu li nga xam ni ay dëkk yoo xam ni jaxasoo la nga xam ne seen loi yi bañ ko bëggee teg c'était pour combattre le clergé l'église et séculariser leur société dañoo bëggoon jàngu bi yilifoon seen dëkk yi muy Europe rawatina France ñu teggi ko ci kilifteef gi dégg nga rey diine génne yàlla làq ko ci biir kër yi yàlla génn ci mbedd mi ñu tëj ko ci biir kër yi loolu lay des sociétés sécularisées kon ces lois jacobines la ñun gëmuñu ko toppuñu ko tënkuñu te nit dama leen wax ci diine dégg nga di jël loi di ko tegtaloo pour demaloo njiit alors que yonent bi ak yàlla ak yonent bi dañ ko tere mbokki jullit yi ñun waxuñu lii pour défendre kenn ci ñaari kuréel yi mooy ñu ne ci nguur gi ak ñu ne di opposé wu ñun defaruñu ca kenn lii ñuy wax yàlla ak waxi yonent bi ak ngir sàmm deretu jullit ñi loolu tax islam digle ko bu dul loolu ñun dañoo gëm ni musiba bi sax ñoom moo leen seen muy seen système démocratique bi laïcité moo ñu ko teg ndax démocratie mooy système boo xam ni dégg nga njiit bi day taxaw fii ñu wàññi dooleem affaiblir ko teg lu ñuy wax ay contre pouvoir teg presse teg ay journaliste teg ay opposant te du ñemee wax dara parce que day bañ ni ko dictateur la loolu tax day nekk njiit bu faible lu bari du ko mën a def bu ko defee dëkk yi nekk ci fawda nekk ci li nga xam ne moom mooy anarchie waaw kon ñun loolu nekk luñ ko sone waaye ñun ay jullit lañu
donte dëkk bi ñu nekk ñu ngi neen ci ay loi nangam ak nangam mais ñu ne jullit lañ ñu taxal fi di julli juma bi yàlla ñu ko sant ni ñu yàlla sante julli juma la ñu sante nu ñuy jëflanteeg ñuy jiite dégg nga te wallahi kóolute sécurité amul njëkk nit dina xiif muñ ko nit dina mar muñ ko lu leen dina ko ñàkk muñ ko waaye ñi ngi toog fi di julli juma dañuy jóge suñu kër ñëw mais bu dëkk bi doon tàkk bal yi di naaw kenn du julli si kenn du fi julli si kenn du tar julli kenn du tal sa lekk wala naan borom kër du tal génn këram dem di wutu lu mu lekk lu mu naan kon boo xoolee nga xam ni islam li mu diglee loolu xikma la sagesse la dégg nga dëppoo ak li nga xam ne mooy xel mu mucc waaw ñu wattu nag waxi yàqkat yi nga xam ni wallahi bëggaluñu xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu baax di wax que la lutte libère d'accord la lutte libère mais quelle lutte libère la lutte qui libère c'est la lutte contre son âme contre ses penchants qui sont contraires aux ordonnances d'Allah et de son prophète xeex mooy libéré ban xeex mooy nga xeex sa bakkan parce que nit ñi fi xeex ñëpp est-ce que dañoo tere dëkk bi julli kenn xeexu fi ngir diine terewuñ fi julli terewuñ fi woor terewuñ jàng alxuraan terewuñ zikar terewuñ nit ñi dañuy takki rajo ba fajar di kii kon terewuñ jaamu yàlla ci dëkk bi nit ñi dañuy xeex adduna alal ñi ñoo yor Pajero yi ñoo yor immeuble yi ñoo yor compte bancaire loolu danga di ñuy xeex ñëpp nag ñi sol mbubu diine ñi sol mbubu leneen ñëpp adduna la ñuy xeex kon xeex adduna moo tax ñu jël waxu yàlla sànni ko fële te jullit priorité àllaaxira la war doon wut adduna te adduna doo ci am lu lee yàlla bindal muy sa wërsëg adduna doo ci am lu lee yàlla bindal muy sa wërsëg munoo fexe ba am lu ko weesu kon xeex adduna boobu warul tax yow nga hypothéquer sa àllaaxira jaay sa àllaaxira li la yàlla ak yonent bi digal nga sànni ko fële dégg nga di topp ki nga xam ne day am un discours populiste di coppati ci alxuraan ak sunna lu ko neexee di wëlbati texte yi di ko interpréter lu mu ko neexee lu safaanoog njubu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu du yoonu islam du yoonu sunna waaye yoonu islam mooy nit ki bu amee njiit bu bon nga xam ne njiit boobu yàlla da ko mbugale am na ku ñu wax alxasanul basri dafa am fitna bu rëy bu xewoon te jamono yooyu mu nekkoon borom xam bu gën a mag ci wàllu ca Basra bi ñëwee ni ko est-ce que duñ jël ay ngànnaay fexe ba waa ji di Hajjaaj ku bon nga xam ni kaaba gi sax taal na ko ci mbonte ñu fexe ba nuñ ko daanele mu ni leen lii bu dee mbëggalu yàlla la seen jaasi yi munul baare mbëggalu yàlla bu dee ñun suñu bakkaar yi ne ci dëkk bi nit ñi di ko def moo tax yàlla di ñu mbëggale ay njiit yu dëng bu ñu génnee taal mbedd mi du tax yàlla changé njiit boobu njiit bi bu fi jógee buñ ko daanelee njiit bu yées moo fi ñëw parce que lii maanaam ñun mënuñu changé li nga xam ne moom mbir yàlla li mbir mi mooy ñu defar société bi defar kër yi bu defaree société bi defar kër yi nit ñi yow njiit bi ci ñooñu lay génne njiit du wàcc ci asamaan njiit bi nekk koo xam ne kon koo xam ne ku maanaam ku yeewu lay doon koo xam ne ku ragal yàlla dégg nga bu ko defee mooy génn ci kër yi bu ko defee ñoom njiit bu baax suñu bëggee njiit bu baax dañ defar kër yi buñ defarul kër yi nag njiit bu fi jógee buñ fi daaneel bu yées moo fi ñëw dégg nga te benn bakkanu jullit jarul poñetu àdduna bi ñuy daw di ko xëccoo te mënuñu fexe ba bu dee ñu ngi salfaani àqu yàlla dégg nga am njiit boo xam ne dañuy yërëm mukk yonent bi ko wax te yonent bi du waxantu sallallahu alayhi wa sallam kon yal nañu yàlla musal ci fitna yi feeñ ak yi nëbbu yal nañu yàlla dëppale ak li nga xam ni moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne gërëm na ko